bul fàtte abonné. لا يكفيني الأعداء يا الله سفي البقاء بي لبيك يا الله بسم الله. siyaare bu baax sëriñ bi moo ñu fi yebaloon Thiès lañ bàyyi ko waaw sëriñ bi moo ñu fi yebaloon ci ndigalam bis boo xamante ni dañ koy taxawal foofu ci Thiès waa kuréelu Majmahun Nurayni yi taxawal bisu xasaay ci ndigalu Serigne Saliou lañ ko amee woon en 2001 ren tombeek ñaar fukki at ak ñaar ñu koy taxawal loolu nag ñu ñëwoon ngir yàlla ak jëmmi sëriñ bi ak sa jëmm maanaam yeesalaat la liggéey bi jébbalaat la ko xam ni yaay sëñ Tuubaa lu waay di yëngatu ci sëñ Tuubaa ak xasida yaa ciy joxe ndigal yaa ciy ñaan loolu nag Mbàkke ñu ñëwoon jébbalaat la liggéey bi ndax ren dañ koo yeesalaat yeesal gi itam comme yaa fi sëñ Tuubaa ñu bëgg lépp tegaat ko ci sa loxo loo ci diggal ñu def ko loo ci tere ñu bàyyi ko ñaan yàlla ci barkeb Cheikhul Khadim suñu borom yàggal la fi dëgëral sa taxawaay ba sa yéene ci sëñ Tuubaa suñu borom matale ko Serigne Saliou Touré mi ngi lay nuyu bu baax ak taawam ba Serigne Cheikh Touré waaw mi ngi lay nuyu bu baax. yow noo tudd yow nee na man Ndiaye Guèye laa tudd waaw. jërëjëf am nañ mbégte bu baax alhamdulilah dégg nañ ko bu baax alhamdulilah. ban waxtu ban bis bu lay doon. ñoo ngi koy dëppaleeg fukki fan ak juróom-ñett ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru janvier tombeeg samedi bi njëkk ci weeru rajab incha allah incha allah incha allah Touba Thiès que sëñ Modou Sall incha allah ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru janvier waaw waaw incha allah dañoo xaw a yéex incha allah ba léegi ñu ci incha allah xaaral ma ñëwul ci ñoom rek jërëjëf Mbacke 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 jërëjëf Mbacke. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñun waa Majmahun Nurayni fii Fawaydi Daarayni ci ndigalal Serigne Saliou Mbacke ñoo ñëwaat tey jii nekk Kaolack ci kër Serigne Basirou fekk fi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacke yàlla na fi yàgg lool te wér ñu ànd ak nag bureau bi nga xamante bi nii ñenn ci jëwriñu Majmahun Nurayni fii Fawaydi Daarayni ak ñenn ci membre bureau bi ñu yabal leen tey jii ñu ñëw fi ngir ñaari mbir bi si njëkk mooy ñëw yeeslu si kanamu sëñ bi si liggéey bi nga xamante bi nii Serigne Saliou Mbacke moo ko tegoon suñu loxo mu yegg si ba ci ay yoxoom mu mel ni ku ci nekk xam na ni ci bis yi nu génn Majmahun Nurayni fii Fawaydi Daarayni daje nan ñaar fukki daara ak juróom-ñett teewoon nañ ci assemblée générale boobu ñu jëlee fa décision comme Serigne Ndiaye Guèye mii bokk ci daayira Taysirul Asir bu Parcelles bis ni booba moom la ñu def jëwriñu Majmahun Nurayni fi Fawaydi Daarayni ñiy wàggal di taxawal bisu xasaayit bi ci Touba Thiès. loolee nag bi mu amee ñu xam ni lenn wërta yëggu te yënguwul ci ndigalal ki fi nekkal Serigne Touba muy Cheikh Mouhamadou Mountakha ndax it bis bii moo ko yeesaloon ni nu na ngeen koy jàppaat gaaw bi njëkk ci weeru rajab donte nag bis bi li muy xat mbooloo mi am pas-pas ni ndigalal sëñ boobu duñ ci randal lu doy ni tarfatalaay ni dañ koy taxawalaat sa booboon ñu ñëw fi fekk ko fi yeesalal ndigal kat ñaan si jëwriñ ji nga xam ne moom lañ tabb muy Serigne Ndiaye Guèye ñaan sunu borom woyofal liggéey bi ci kawam ba fi mu ko yéenee yeggale te yeggale ànd ko Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yeggale ko fa waaye it bis bi nga xamante ne moo ñu si joxoon ndigal muy samedi bi njëkk ci weeru rajab ñu màggal ko ci bisu xasida ren jii mu dëppoog le 28 janvier ñu koy def fa nga xamante ne bi bis bi door rek léegi falan koy defee muy Touba Thiès kër Soxna Bintu Mbacke Moustapha di ñaan ñu daje ci ngërëmal sëñ Touba te liggéey boobee di ci woo waa Thiès gépp amuñu ci xàjj ak seen fépp fu mbokkum taalibe nekk fépp fu daayira nekk fépp fu daara nekk ñu ngi lay woo ci liggéey sëñ Touba boobu nga xamante bi ni Serigne Saliou daf noo waxoon ni su ngeen ci dajatee na ngeen ma ci ñaanal te maa ngi ñaan ci yàlla sunu borom ngeen daje ceeg tawfeexu Serigne Touba bis bu mel noonu nag yaakaar naa ni fu mbokkum taalibe nekk rek war naa fexe ba liggéey boobu bañ a laal suuf kon dañuy jël kàddu gi jox ko jëwriñ ji nga xamante bi ni moom la fi Serigne bi teg muy Serigne Ndiaye Guèye mu joxal ay kàddoom. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi ñu bàyyi ko léegi ngir joxal ko liggéey bii nga xamante ni mooy liggéeyuñ Majmahun Nurayni ci ndigalul Serigne Saliou Mbacke
waaye ñu jaaree ci buntam bi nekk Thiès muy Serigne Saliou Touré tataawam bi nekkal ko muy Serigne Cheikh Touré mu jox ñu ndigal ñu ñëw ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ndigal loolu nag jottale nañ ko sëriñ bi ngir liggéey bi ñu ko fas yéene liggéeyal ci xasida yi fas ko yéene def ci kuréelu Majmahun Nurayni waaye ànd ko nag ak mboolem taalibe yi nekk ci dëkk bi ak bitib dëkk bi ak fu taalibe nekk ci àddina ngir bis bi bisub Cheikhul Khadim la bisub xasida yi la kon ñoo ngi ci woo ñëpp di wax ni sëriñ bi am na ci mbégte lool wax na ni itam bu bis ba yegsee ñi ko jege nañ ko fàttali muy le 28 janvier kon Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu ngi koy ñaanal sunu borom yàggal ko fi te bàyyi ko fi mu yàgg fi lool ngir yàggam mbégug taalibe yëpp la kon mbokki taalibe yi liggéey baa ngoog bis baa ngoog maanaam waar waa ngoog kenn ku ci nekk na ci sóobuwaat te xam ne ndigal lu yees la ñam lu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan sunu borom yàggale ñu ci bis ba te ñu daje ci tawfeexu sëriñ bi ñu ngi ci woo képp koo xamante ni ab taalibe la nekk ci dëkk bi bàyyiwuñu kenn kuréelu xasida yi kuréelu durus yi kuréelu jàngkat yi nga xam ñoo nekk ci dëkk bi ak nekk ci bitib dëkk bi ñëpp ñu ngi leen ci woo ñu ngi jéggalu kaddu yi di ñaan sunu borom defal ñu tawfeex assalaamu aleykum wa rahmatullah alayhi bi taslimi waskul kulliya ajib bi jaay mustafa wa salliya